salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yéen ñi saxoon ñu topp si suñu ay émission sunu yaakaar seen mbokk seen xarit Malick Diop ma ñëw niki ay taalibey Insa ñu baaxoo di ko defee di waxtaanee ay njàngaleb yonent yàlla Insa ay jukki si téere bi nga xam ne moom mooy Bible bi ak it ay xew-xewi jamono. kon su ngeen ko mënee seetlu ñun ñëpp ñu gisandoo ko gis nañ ñu ngi jëm si jamono joo xamante ni mooy jamonoy tabaski. xëy na ñàkkul di wax ni kii lu muy wax ci tabaski mu nekk lu am solo ni ki ay taalibe Insa lan lañu warloo ak tabaski lan moo tax duñu tabaski kon loolu laa fas yéene waxtaanee lan la Bible bi wax ci tabaski cosaanam wala waaw fan lañu laalee ak moom mu nekk lu am solo waaye li nga xam ne ni moom laa bëgg tàmbalee muy baat bu am solo ndaxte bu ñu waxee cosaanu tabaski dañu siy gis suñu maam Ibrahima te suñu maam Ibrahima ci gémminu boppam dafa am baat yu mu waxoon baat bu mu waxoon muy baatu kàddu yonent kàddu goo xamante ni ab kàddu la goo xamante dafa waroon a mat moo ni woon yàlla dina ko indi loolee la suñu maam Ibrahima waxoon kañ la ko waxoon fan la ko waxee woon ak lan moo taxoon mu wax ko kon dinañu gis taxaw ci kàddu yooyu bu ñu noppee nag ñu mën a dem ci biir waxtaan wi ba gis tabaski ak lan moo tax taalibe Insa yi duñu tabaski donte mu ngi ci Bible bi waaw kon ma tàmbali rek ci wax ci mbirum xar nekk lu am solo ci Bible bi ci taalibe Insa yi donte nag ñenn ñi xëy dañuy foog ni loolu nekkul walla xamuñu ko waaye su ngeen gisee Bible bi dafay woowee Insa almasi bi mboteb yàlla wala xarub yàlla mi nga xamante ni moom mooy dindi bàkkaar yi àddina si bàkkaar nit ñëpp loolu la ko yonent yàlla Yaxya woowe woon kon xar dafa nekk misaal symbole bu am solo si maanaam diine yu njëkk ya maanaam si judaïsme mën naa ko wax si christianisme si départam daf si bokk lu am solo ba tey ji it daf si nekk lu am solo ndaxte dañuy wax Yeesu almasi bi gàttub yàlla xarub yàlla kon mu nekk lu am solo dafa bokk si ay dàkkantal si ay turub Insa lu tax ndax xar li ci ëpp dañ fi gis xar dafay nekk lu weex bokk na ci li ci ëpp si ay critères am waaye bokk na si it li nga xam ne ni mooy dal ak sedd gi nekk ci xar xam naa li may wax dama yer xar dafa sedd dafa dal dafa tooy ak yu ni mel dañ koy dàkkantale kon mu nekk lu am solo waaye it xar nekkoon lu tekki woon lu bëre ci kóllëre gi nga xam ne yàlla façon na ko ak waa bànni Israël jaar ak ci yonent yàlla Moussa kon li nga xam ne moom la Ibrahima wax lan la tekki yàlla dafa diggoon yonent yàlla Ibrahima waaye yàlla it dafa doon nattu yonent yàlla Ibrahima suñu maam Ibrahima yàlla woo Ibrahima te mu laaj ko mbir mu am solo waaye moo doon mu joxe doomam Isaaxa niki saraxu lakk doomal loolu ñu gis ko suñu maam Ibrahima dund ko waaye li ci ëpp solo li ñu ci mën a taxaw seetlu njëkk mooy kóolute gi mu amoon ci yàlla kon mu jël doomam Isaaxa yóbbu ko ca tund wa naka ko yàlla waxee woon ngir waajal ko mu nekk sarax loolu la Bible bi wax loolu lañ ci mën a gis li nga xam ne moom la yonent yàlla Moussa bind mu nekk lu am solo te ci kaw déggal ko nga xam ne Ibrahima déggal na ko yàlla tuddee ko foofu xaritam mu nekk Ibrahima xaritu yàlla kon tey jii ci Tawrat muy téere bi nga xam ne juróomi téere yi nga xam ne yonent yàlla Moussa moo ko bind waaye bu njëkk bi ci téere muy téere njëlbeen bi tàmbale ko ci saar ñaar fukk ak ñaar tàmbale ko ci aaya 1 ba aaya fukk ak ñeent dinaa ci jàngat yenn ci ay aaya mu ne gannaaw loolu am bés yàlla di nattu Ibrahima ne ko Ibrahima mu ne ko naam yàlla ne ko nga la jëlal sa jenn doom ji di Isaaxa muy koo bëgg nga dem ba sa réewu Moriya sa tund wa ma lay wax joxe ko fa mu nekk saraxu rendi doomal mooy dañ doon tegle ay xeer ba mu wër
bu ko defee ñu teg matt ma ñoo sol si matt ba mu fees del daldi rey xar ma teg ko ci kaw taal ko mu lakk ba nekk doomu taal. kon loolu mooy li nga xam ne moom la yàlla waxoon yonent yàlla Ibrahima mu def ko te Ibrahima xamoon na te wóolu woon na it yàlla. Ibrahima nag teel a xëy takk mbaamam ànd ak ñaari surgaam ak doomam Isaaxa daldi xar matt mi muy lakkee sarax bi ma ngay dem fa ko yàlla wax. ca gannaaw ëllëg sa Ibrahima daa dawal bëtam seen bërëb ba fu sore mu ne surga ya ngalla yam leen fii mbaam mi taxaw man ak xale bi dinañu dem ba fële màggal fa yàlla te ñëw. ba loolu amee Ibrahima jël mattuk saraxu rendi doomal ba yen ko doomam Isaaxa moom mu ŋàbb la muy taalee ak paaka ba ci loxoom ñu ànd ñoom ñaar. Isaaxa ne baayam Ibrahima baay mu ne ko naam sama doom. Isaaxa ne ko sawara saa ngi nii matt maa ngi nii waaye gàtt gi xar mi bi ñuy saraxal anamu. Ibrahima ne ko yàlla moom ci boppam dina dikk ak gàtt bi ñuy def sarax doom. ñu daldi ànd dem ñoom ñaar. ba mu àggee fa ko yàlla waxoon Ibrahima sàkk fa ab saraxukaay teg ca matt ma yeew Isaaxa doomam teg ko ca kaw matt ma sa saraxukaay ba. Ibrahima nga tàllal loxoom ngëb paaka ba ngir rendi doom ja. teewul malaakam aji sax ji àddoo asamaan ne ko Ibrahima Ibrahima mu ne ko naam. malaaka ma ne ko bu sa loxo laal xale bi bu ko def dara ndaxte léegi xam naa ne ragal nga yàlla ndax gàntaloo ma sa jenn doom ji. naka la Ibrahima ne sigget rekk yam ci benn kuy mu béjjënee lonke ci as garab. Ibrahima dem jël kuy ma rendi mu wutu doom ja di ab saraxu rendi doomal. Ibrahima nag tuddee bërëb boobu yàlla Yahowaa Yire muy firi yàlla aji sax ji dina dikk. moo tax ñuy wax ba tey naan aji sax jaa ngay dikk ca tundam. kon lii mooy jukki bi nga xam ne moom la ñu fas yéene en tout cas moom laay njëkk taxaw ñu gis li nga xam ne moom la yàlla santoon Ibrahima. waaye li ñu si mën a tënk rek mooy xar mi nga xamante ni dafa wuutu woon doomu Ibrahima jooju di Isaaxa. te leneen li mooy li nga xam ne moom la ñu tàmbalee mooy yàlla dina ko indi. xar mi nga xamante ni bi Ibrahima sax doom ji laajee dafa ni doom ji yàlla ci boppam dina dikk dina indi xarum sarax sa. amoon na ngëm-ngëm googu noonu amu woon sikki sàkka ndaxte yàlla waxoon na lu bëre xëy na xajul si waxtaan wi lu bëree bëre ci Ibrahima ba ni ko doom sa askan kii suqali sa askan ki lay donn mu ngi nekk doom bi jóge ci sa diggante yow ak sa soxna Saarata. kon loolu la ko wax. kon Ibrahima gëmoon na ne li yàlla waxoon ci Isaaxa la koy matalee xamul woon nag naka la yàlla mënoon a matalee. waaye daal ñaari ponk yi ñu ci mën a jàpp mooy ñaar yooyu. benn bi mooy yàlla dina ko indi sarax soosu waaye itamit yàlla indi na xar moomu wuutu doomu Ibrahima. waaye leneen lu ñu ci mën taxaw seetlu mooy lan moo tax ne ba Ibrahima noppee ba def sarax soosu tuddeewul bërëb boobu yàlla indi na ko. ndaxte bu doon man la dëgg-dëgg loolu laa koy tuddee ndaxte yaakaar gëmu leen yàlla dina ko indi te yàlla indi na jamono jooju si jamono jooju li nga xam ne moom la Ibrahima maanaam doon xaar maanaam lu wuutu doomam yàlla indi na ko. kon da ko waroon a tuddee yàlla indi na ko ndaxte gannaaw ba mu noppee def la noonu daf la tuddee bërëb boobu yàlla dina ko indi. kon am na lu waroon a ñëw loo xamante ni ñëwagut woon wuutu dëgg gi mu nekk lu am solo. waaye ngir ñu mën a xam bu baax ñu mën a ràññee dëgg-dëgg li nga xam ne moom la Ibrahima doon wax moom la yàlla doon wax lan la tekki ak ñu xool tuuti li nga xamante ni mooy jëm ci mbirum sarax ci biir téere bi nga xam ne bi biibal bi sa njëlbeen ga ca tàmbali ga bi nga xamante ni fa la yàlla waxee ak sunu maam Moussa yonent yàlla Moussa ci tawrat ñu dégg ci ñu mën ci gis ne yàlla dafa joxe woon ndigal
ngir ñu joxe ay saraxu ay mala, ñu saraxe ay xar ay jur. te ñu gisoon ko ci ñaar ci doomu yont yàlla wala suñu maam aadama yi, muy abil ak abil mi nga xamante ni amoon na rak bu ñu doon tuddee kabil mooy kayin, abil mooy abel. waaye kenn ki baykat la woon, kenn ki ab sàmmkat la woon. waaye lii la kàddu gi wax, mu ni gannaaw loolu aadama ànd ak soxnaam awa mu ëmb am doom kayin muy kabil, am na doom ju góor si ndimbalu aji sax ji. loolu la awa wax, am naa doom ju góor si ndimbalu aji sax ji. awa teg ca rakkam abel muy abil mu nekk sàmm, kayin di nekk baykat. ñu dem ba mu yàgg kayin maanaam kabil sàkk si meññeef jébbal ko aji sax ji, màggale ko. abil moom jébbal ko nebooru jur nga jëkk judd ci géttam. aji sax ji nangul abil ak saraxam te gàntul kayin nag mer ba ni fuñ. kon ñu gis ni lii mooy sarax si njëkk, rend bi njëkk am, ñaareel rend bi ndaxte bi Adama ak Awa bàkkaaree ba jël ay xobi garab muuréew ko, ndax dañu gisoon dañoo dafa yaramu neen, yàlla bi mu ñëwee dafa rey ab gàtt jël der yooyu defal leen ko ay yére. ñaareel bi mooy bi nga xamante ni seen doom abil def na sarax, maanaam rey gàtt taaw bu njëkkoon juddu ci ay ci géttam ngir jagleel ko yàlla sarax. te ñu gis ni yàlla nangu woon na saraxam soosu. leneen li nga xamante ni dañ ko ci taxaw itamit seetlu gannaaw boobu nga xamante ni maanaam li nga xam ne mooy sarax ci yàlla dem, dañuy gis ni bu ñu xoolaatee bu ñu doxalee tuuti dañuy gis ni waa bani Israël nekkoon nañu ay jaam ci réewu Misra. ñu jàppoon leen fa, ñu nekk fa ay jaam lu yàgg waaye ñu gis yàlla yónni woon ci yàlla Muusa ci Firawna ngeen di ko na bàyyi xeet wa mu génn. waaye dañu gis ni Firawna dafa bañoon, te yàlla digg woon ni dina indi fukki fukki maanaam yar ci ay kéemaan ngir ñu bàyyi waa bani Israël ñu dem. te fukkeel ba nag moom mooy bi gënoon saf, ndaxte yàlla dafa waxoon Firawna, Muusa na wax Firawna ni ko su bàyyiwul xeetam waa bani Israël ñu génn réewu Misra dem fa nga xam ne fa leen di waajal, dina rey bépp taaw bu nekk bu juddoo ci bu nekk ci réewu Misra, tàmbali ci xar yi ba ci nit ñi ba ci jur gi ba ci saaw yi ñi gën a am alal ba ci taaw yi ñi gën a ñàkk alal, lépp lu fay taaw rek yàlla dina ko fàdd. te yàlla joxoon nag Muusa ay ndigal, mu waxoon ko ni ko nañu jël benn xar mu amul benn sikk, kër gu nekk njaboot gu nekk ñu rey ko, ngir jël deret ji teg ko ci kaw, takkal ci kaw buntu kër gi, ci kaw jéng bi ak ci ñaari wetu buntu kër gi. te yàlla waxoon ni malaakam dee dina ñëw, bu malaaka moomu ñëwee dina kër gu am deret boobu dina jéggi kër googu ba tax du fa dugg, ba benn taaw du fa dee. waaye liñ ci bëgg wax rek mooy fii dañuy gisaat ni xar mi deretu xar mi moom moo musalaat nit ñi nga xam ne taaw yoo xam ne waroon nañu dee ci njaboot yooyu noonu. kon mu nekk itamit màndarga bu am solo bu ñu mën a gis ci xar ak li mu def ci nettali walla ci diine ji nga xamante ne mooy christianisme. mu nekk lu am solo. mën nañ ci jàng tuuti rek ni mu demee ni nga xam ne noonu la koy yàlla waxee woon Muusa. aji sax ji wax ak Muusa ak Aarona sa réewu Misra ne leen, weer wi mooy doon weer ci yéen, weer wi jiitu weer yi, te na doon ci yéen weer wi jëkk ci at mi. wax leen ak mbooloom Israël mépp ne leen, bésub fukkeel ba ci weer wi na ku nekk jëlal njabootam ab gàtt, ab xar, kër gu nekk ak xaram, waaye su dee gàtt ga daa ëpp waa kër ga nañu ko bokk ak kër ga leen gën a jege, te nañu seet nu nit ñu toll door a tànn gàtt bu dëppook
lañu mën a lekk. gàtt ba bu mu am sikk te na di kuyub menn at, bu mu am sikk te mu doon kuyub benn at. kon xar moomu di màndargaal tabaski di wuutu bakkanu nit warul am benn sikk te war na am at jëm kaw. mën na doon xar mbaa sikket, da ngeen koy denc ba ca fukkeelu bés ba ak ñeent ci weer wi. kon war nañ ko takk ñeenti fan di ko seetlu xar moomu ngir gis ni mat na sëkk, amul wopp, amul maanaam làggiwul. bu bés ba ci diggante ngoon ak jant bu soo na mbooloom Israël gépp bokk rendi seeni gàtt. su ko defee ñu sàkk sa deret ja takkal ko ca kër ga ñu nar a lekkee, takkal ko ca ñaari jéeni bunt bi ak njëlli ci kaw ba ci kaw. kon lii mooy ndigal yi nga xam ne moom la yàlla joxoon yonent yàlla Muusa ak Aaruna ci réew Misra. ba tey li ñuy gis rek mooy xar mi nga xam ne dafa wuutu muy xar mi nga xam ne dafa wuutu woon Isaaxa, muy bi njëkk, muy xar mi nga xamante ni waa Kayin ak Abel dañ ko doon Abel daf ko rayoon ngir mu mën a muur dindi ay bàkkaaram, tuur deret, ndaxte kàddu gi dafa wax ni bu deret tuurul baalum bàkkaar du am. kon ñu gis ni ba njëkkoon ba mooy bi yàlla rayoon itamit ngir Aadama ak Awa. kon yàlla waxaat waa bani Israël jaar ak si yonent yàlla Muusa nañu def loolu, nañ koy fàttaliku, nañuy fàttaliku loolu. te ñu koy fàttaliku maanaam si misaale màndargale ko di ko fàttaliku wooy si Pâques loolu lay màndarga, loolu lañ si fàttaliku ni ki ay taalibe. mu nekk lu am solo. te ñu gis kàddu yi nga xamante ni li moom la yàlla wax yonent yàlla Muusa gannaaw bi mu leen génnee réew Misra. yàlla jox ay ndigal yu bëri yonent yàlla Muusa, mu jox ko fukki ndigal yu leer nañ. waaye li ñuy jox ay ndigal itamit yu leer mooy kenente ni nañu bëgg yàlla ak suñu xol bépp, te dañuy jox itamit beneen ndigal bu ni mel nañu bëgg suñu moroom ni ñu bëggee suñu bopp. waaye ndigal yooyu dañuy gis ni dafay tere bépp xeetu bàkkaar, maanaam bokkaale, am yeneen yàlla, am ay jëmm, ay yu ñuy jaamu, yu ñuy màndargalee yàlla di tere loolu yëpp, di tere ak bépp beneen xeetu bàkkaar lu jëm ci njaaloo, wax na ci bu góor sëye ak góor ak yeneen yu bëri yu yàlla wax jaar ci yonent yàlla Muusa. daf ñuy jàngal itamit ñu bëgg suñu moroom, di tere itamit njaaloo, di tere rey nit, di tere sàcc, di tere wax lu dëgg, di tere xemam ak yu ni mel. yooyu mu ngi nekk ci ñaareelu téere bi nekk ci Tawra bi nga xam ne yonent yàlla Muusa moom moo ko bind, ci saar 20 ay 1 ba fukk ak juróom-ñaar. foofu la ñuy gisee fukki ndigal yi. waaye bu ñu wéyee ci yeneen téere yonent yàlla Muusa bi ñëpp dañuy gis ni gannaaw gi nag bi yàlla taxawalee lépp mu jëmmal lépp ba taxawal kilifa diine bu mag muy Aaruna ak njabootam, dañuy gis ni yàlla joxwaat na yeneen ndigal yoo xamante ni yokkuwaat nañu ci yooyu. yàlla dafa joxe ndigal yooyu ngir wan ñu ne ñun niki ay nit ay bàkkaarkat lañu, te payu bàkkaar mooy dee. ku bàkkaar da nga war a dee. kon loolu lay ndigal yooyu di wane, loolu la moo doon seen njëriñ ngir wan ñun ñëpp ni ay bàkkaarkat lañu. te yonent yàlla Daawuda bindoon ci Zabuur mu ni amul kenn kuy def lu baax, du sax kenn, ndaxte ñëpp ay bàkkaarkat la, ñëpp jéng. kon ndigal yi xam ne yàlla daf koy joxoon yonent yàlla Muusa, daf ñu doon expliquer, daf ñu doon wax bu leer kenente ni naka la ñu mën a amee mbaalu bàkkaar. mu joxoon ay ndigal waa xeet wi ngir ñu mën a rey ay mala, n'est-ce pas, ngir ñu mën a muur seeni bàkkaar. nekkoon na ci ay nag, ci ay bëy ak ci ay xar itamit. ñu indi ko ci kanamu kilifa diine bi ki nga xam ne moo doon sarakat bu mag bi, moo jiite woon réew ma ci mbirum diine. mu rey ko te jébbal sarax yooyu yàlla tuur
deret bi ci bërëb boobu nga xam ne moom la ñuy jagleeloon sarax yooyu. kon loolu itamit lépp ñu mën ci gis li ni mel mooy participation wu xar yi ci biir maanaam lépp li nga xam ne mu ngi ci tënku ci biir diineb christianisme ci biir diineb taalibe Iisaa yi te yàlla jàngale bu leer kenente ni dafa bëgg baal nit ñi waaye nag du suñu ay jëf te it du jaaree ci ay mala ndaxte dañ doon teg ay mala ñuy dee di wuutu rey ñu wuutu ñi nga xam ne ñoo def bàkkaar te war a dee waaye dafa am rek lu mu doon misaal da doon misaal lu am solo benn saraxe bu mag bu am solo bu yàlla nar a matal ay ati at gannaaw loolu te moo taxoon ba tey bu ñu bàyyee xel ni yonent yàlla Ibrahima dafa tuddee woon bërëb boobu yàlla dina ko indi moo ne ci jamonoom yàlla indi woon ne ko beneen yonent bu ñu wax yonent yàlla Esayi lu ñëwoon lu toll ak juróom-ñaar téeméeri at balaa almasi boobu Iisaa di juddu ci téereem boobu ci saar juróom fukk ak ñett dañ ciy gis ci yenn ci aaya tàmbali ci aaya ñeent ak ba juróom-ñaar ñu gis li nga xam ne moom la ñu waxoon ci almasi boobu war a ñëw ndaxam moom moo sonn moom sunu wopp la yenu sunuy metit la sëfoo nun noo foog ne dees ko mbugal foog ne yàllaa ko duma toroxal ko te moom sunuy tooñ a waral ñu jamat ko suñuy ñaawteef a waral ñu dëggaate ko yar wi ñu jàmmal moom la dal te mooy kii ñu wéere ci ñoñam ñu ñépp a lajj ni xar ku nekk walbatiku topp yoonam te aji sax jee ko sëf mbugal mi ñu war a dékku ñun ñépp dees ko néewal doole mitital ko te ubbiwul gémminam xanaa mel ni xar mu ñuy rendi mu ne cëll ni xar mu ñuy wat ubbiwul gémminam kon lii nekk loo xam ne dafa ñëwoon ne koy wax yonent yoo xamante ne dafa mat ci yonent yàlla Iisaa lu toll ak juróom-ñaari téeméeri at ca gannaaw go kon yàlla waxoon na ni nit kooku di Iisaa almasi bi waroon na daj yooyu yépp ngir jël suñu ay bàkkaar ci kawam moo taxoon Iisaa almasi bi waxoon ak ay taalibeem yi ba mu dekkee dab leen ni leen yéen a ko ñàkk xel te yéex a gëm lépp li yonent yàlla yonent yi wax ndax te yàlla waxoon na jaari ci yonentam ni almasi bi faw mu dund lii yépp gannaaw gi mu dooraam di dugg ci nguuram waaye bi nga xamante ne tamit dafa nekkaat baat yu am solo te yonent yàlla ñu koy gis ci linjil yoon wu njëkk bi nga xam ne yonent yàlla Yaxya gis na Yeesu almasi bi Yaxya dafa wax lu am solo wax ju rëy bu am solo gu ñu gis ci Yeesu bi mu gisee Yeesu di ñëw mu ni ci ëllëg sa ci linjil Yowaana saar 1 ay 24 mu ni sa ëllëg sa ba Yaxya gisee Yeesu di dikk wut si ko mu daal dene kii mooy xarum yàlla mi ñuy far rey ngir bàkkaaru àddina si kii mooy xarum yàlla mi ñuy rey ngir bàkkaaru àddina si kon lépp li nga xam ne dafa xewoon ci tabaski ci li ñu jot wax yépp ci ay xar yu ñu rey ngir ñu wuutu ay bakkan ngir ay nit bañ a dee ngir taaw maanaam doomu Ibrahima suñu maam bañ a dee ngir Adama ak Awa am baalum seen bàkkaar ngir Kayin Abel am baalu bàkkaaram ngir waa bànni Israël ci réewu Misra malaakam dee bi mu ñëwee mu bañ a laal seeni kër loolu yëpp lañu gisoon ni xar lañu reyoon deretam moo taxoon ñooñu ñëpp am dund te noonee la ko yàlla waajale woon ci jaare ko ci almasi bi moom mi waroon a ñëw joxe dundam ngir ñun ñëpp ngir àddina sépp waaye lii moo tax Iisaa mooy suñu tabaski mooy suñu xaru tabaski te dafa nekk xar mu mat sëkk ci niki nit ndaxte lee da doon màndargaal ki waroon a ñëw bakkanu nit bakkanu xar mënu ko fay bakkaaru nit bakkanu xar it deretu xar mënu ko fay da ko doon muur
waaye bi Insa ñëwee tuur deretam ngir kenn ku nekk ci ñun te benn yoon la ba faw soxlaatul woon muy tuuraat deretam ni ñu koy defee di baaxantal at wu nekk ñu reyub xar. Insa ñëw na moom mooy suñu tabaski moom moo joxe bakkanam ngir ñu amaat baalu bàkkaar waaye ngir ñu amaat juboo ak yàlla. te Insa ci boppam wax na lu bare ci lu jëm ci dee gi mu waroon a dee moom ci boppam moo waxoon ci Linjiil mu ni noonu la demee ci doomu nit ki ñëwul ngir ñu di ko surgawu waaye ngir di nekk surga ba far maye bakkanam def ko njotub ñépp. ñëw ngir joxe bakkanam def ko njotub ñépp ni nga xamante ni xar ya ñu reyoon tuur seen deret ñu nekk jot mu nekk baalum bàkkaar ci ñi nga xamante ni ñoo taxoon ñu rey ko. kon moom mooy saax dëgg bi moom mooy suñu tabaski moo tax loolu foofu la suñu tabaski ni ki ay taalibe Insa dogee foofu moo tax mënatuñu tuur mala ngir am baalu bàkkaar ndaxte bàkkaar yi nit maanaam deretu xar mënu ko fay. te Insa almasi bi moom mooy mboteem yàlla mi nga xam ne moom la yàlla waajaloon ñëw ngir tuur deretam ngir jubalewaat ña ak yàlla. kon mu nekk lu am solo nga xam ne dañ koy gis ay yooni yoon ci Insa ci jàngale waaye dañ koy gis itamit ci biir biibal bi yëpp ci téere bi yëpp mu nekk lu am solo. kon ma jeexalee saar yi nga xamante ni am na solo lu ko mooy sa njëlbeeni àddina lay dalee sonn ay yoon waaye tey ci mujjub jamono yii la feeñ wenn yoon dong ba saraxe boppam ngir far bàkkaar. kon ni ab dogal seede nit ñi benn yoon dong lañuy dee seenub àtte topp ci noonu itam la almasi bi doone ab sarax benn yoon ngir gàddu bàkkaaru nit ñu bare te dina teew si waat si yoon wu jotewul dara ak bàkkaar ngir indil ñu koy séentu seenug mucc. kon boobu mooy dëgg-dëgg si ñun suñu tabaski bu mat sëkk mooy li Insa almasi bi tuur bàkkaar tuur deretam ngir ñun. kon mu nekk lu am solo almasi bi ni ko yonent yàlla Yaxya waxee mooy mbotteem yàlla mi nga xamante ni moom mooy tuur deretam ngir gàddu suñuy bàkkaar. kon mbokk yi xarit yi yéen ñuy topp suñu ay émission sunu yaakaar sarax soosu nga xamante ni moom la Ibrahima defoon mu wutu woon doomam Yeesu ci boppam moom mooy sarax bi nga xamante ni moom mooy jënd bàkkaaru àddina si yépp muy màndargaal xar moomu ci dal ci sedd ci lewat. Yeesu nekk ko xam ne dafa méngoo dafa tënku woon dafa nangu woon lépp li xam ne moom la yàlla dogaloon mu nar a jaaree ci moom mu joxe dundam ngir àdduna bi niti àdduna bi yépp mën a mucc képp ku ko gëm jébbalu ci moom am nga mucc am nga dund gudul jeex doo dem safara mukk. loolu la Insa wax. te niki noonu ni deret jooju tuuroo ngir musal waa bànni Israël ci deewu taaw ya woon ci réewu Misra noonee la deretu Yeesu musalee nit ñépp ci seeni bàkkaar te def ñu ay taalibeem gannaaw bi ñu nangoo sarax sa mu def te noonee la ko taxawalee. kon mala boobu nga xamante ni moom la ñu war a jël di ko saraxe di ko rey tey jii mënatuñ ko def ndaxte lépp mat na jaare ci Insa bañ ko daajee ci bant ba muy waaje delloo bakkanam ruwam niki nit dafa ne lépp mat na. kon gannaaw lépp mat na soxlaatuñu dara. loolu moo tax dëgg niki ay taalibe mënatuñu def ay sarax wala di tuur deret ngir tabaski wala muy doon Pâques wala muy doon leneen waaye li ñuy def rek mooy dañuy
fàttaliku lay doon même sax suñu niki ay taalibe Insa tabaski fàttaliku la te dañ ciy sant yàlla ndaxte dëgg-dëgg dañuy gis ni yàlla indi na pexe muy xar ma wutu woon Isaaxa doomu suñu maam Ibrahima ñu gis ni yàlla màndarga la mu doon misaal matal na ko ndaxte daf ñuy firndeel ni ñun ñëpp a bàkkaar te ñun ñëpp dañu war a dee waaye nag loolu du li yàlla bëgg kon yàlla lal pexe maanaam ñëw ci Insa jëmm Insa almasi bi tuur deretam ñu daaj ko mu nekkoon nit ku lewat ñu gàddu ko bañ koy yóbbu sax di ko rey buur ba neewoon naka laajoon naka te Insa tontu ko mu ne ko xanaa xamoo ne am naa sañ-sañ ci sa dund ak ci sa dee mu ne ko amoo ci man sañ-sañ lenn lu dul li yàlla dogal nga nar ko digle kon loolu mu nekk lu am solo Insa moom mooy tabaski bu mat bi ndaxte moom moo tuur deretam benn yoon yàlla nangu saraxam mu yéeg asamaan nekk ci jotaay yàlla kon mbokk yi xarit soppe yi lii laa leen bëggoon tënkal ci tabaski lu tax ñun niki ay taalibe Insa mënatuñu ko feete waaye dañ ci bànneexu di fàttaliku ngëneel li ñu yàlla defal jaare ko ci almasi bi Insa kon su ngeen ci bëggee ay leeral waxtaan seeni laaj mën ngeen ñu ko bind ci commentaire yi wala ci suñu numéro bi ngeen di gis ci WhatsApp bu ko defee ñu gën a xóotal waxtaan ñu seen ay laaj ñu indi leen ci ay tontu ki leen jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla sàmm leen yàlla sàmm ñu yàlla defal leen jàmm yàlla defal ñu jàmm mu def jàmm ci réew mi Sénégal jërë ngeen jëf ba beneen yoon